bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. am na coow lu ñu fi indi woon tudd ci ndaw suñu wax Adji Sarr ay waajuram nekk taalibi ci kër gi man en tant que koo xam ne kilifa ak ndaw soosu laa dama jël sama responsabilité may ko Sonko takkal naa ko ko may naa ko ko waa du ngeen yëgal seen loxo yi sax waaw kay waaw yokk leen yëngal leen ayca yëngal leen tuuti bopp waaw ndax benn kay ndax benn daf koy lew bu bëggee mu bësal ko mën na koo bësal fekk yaramam dagan ko ba mën koo bësal bu defee ay graisse yeew ak yooyu yëpp dootu ko soxla bu ko defee dem ndaw si comme xas nañ ko ba may mënatu koo jàpp ndax kenn mënta jàpp sa jabar lii nag dama koo wax pour bëgg a apaiser réew mi nekk ci jàmm nekk ci cell coow li bari na te leen li jaru mooy yéen bu rek lay def nee nañ leen système bi xeetu saay-saay bu ne ma nga ca bu leen jàpp rek ni saay-saayu politiciens yi la saay-saay bu mbubboo diine mi ngi ci dégg ngeen barki démb kenn kuy wooye boppam kilifa diine nga xam ne peut-être ñi fi gën a jeune duñu xam histoire am waaye ma fàttali leen ni moo fi créé woon parti bu tudd Hizbullah te day jël nguur gi par force imposé diine ba Senghor tëj ko kaso mooy koo xam ne su demee Iran ne leen chiite la mbëkk leen ñu jox ko ay milliards mu daw bu demee Arabie Saoudite ne leen wahhabite la mbëkk leen ay milliards ñu jox ko xaalis mu daw bu demee ci Xadafi ne ko yow sëtu yonent ka ban sëtu yonent la mbëkk fa ay milliards daal di ñëw toog mooy koo xam ne lu mus a nekk complot ci Afrique ak lu mus a nekk complot ci Sénégal loxoom a nga ca boo demee ci livre bi Abdou Diouf bind mu ngi fay nettali bu mu demee Niger di fa def yëfu saay-saay ba ñu jàpp ko fa torturé nañ ko fa lakk nañ fa ay affaire am ñooñu tey benn échantillon rek ci mbir mi ñooñu tey ngeen di dégg ñor seen làmmiñ di bëlbëli parce que dañoo njortu ni seeni intérêt barki démboo Njaay rek lañ ma andil ay kayitam fii la Rose rek 2011 ndax na fi Abdoulaye ba mu jox ko 165 hectares 1,650,000 mètres carrés ñi fi nekk ñëpp mënoon nañ ci am kër teguwul ci dara lu dul njuuj njaaj ak maguy parce que du ci mérite. dëgg du rombi nopp amuñu ay taaliba ay obligé lañu am mën naa am dañ ko may naa ko par force lay dem waaye moom li nekk ci moom comme ku mu gis takk comme ku mu gis takk ku mu gis fase moo tax ku mu gis maye la dama ne comme moom ku mu gis takk Ahmed Khalifa Niass ku mu gis takk ku mu gis maye ku mu gis takk ku mu gis fase moo tax xanaa mu def mu def jabar yombul du n'importe qui la ñu may jabar et puis saaga mënut a passé lii mu wax mu def ko tey ñu am problème droit décider la loi wax ni lii amul muy continuer di ko wax tey nag fu ñu jàppee commissaire Keita dañ ko war a jàpp moom Ahmed Khalifa non dama ni il a défié dama la wax dafa garaaw dañu def un jugement ni lii ñu wax ne amul vrai ou faux léegi moom mu ni am na ba di ko continuer di ko téye kon Ahmed Khalifa Niass demee procureur ko war a jàpp parce que nag gis nga bu fe dama ni Abdou Diouf amoon na ful lay fayda ba fi defee toj jóge ca Khalifa Abdou Diouf da ko arrêté nit ñi am gis nga boo nekkee président am loo xam du ko maye parce que duñ wax droit ba pare un acte de droit un fait de droit nga ñëw outrepassé loolu droit wax te képp ku defee état ku defee loi defee nga état kon il est devenu un délinquant Ahmed Khalifa Niass droit moo ni nii la demee lii amul lii moo am mu téye ko di ko parfaire te mon image maa beauté fait mon image ça c'est extrêmement grave
kon est-ce que Ahmed Khalifa Niass mii nit la. xoolal fi mu jaar ak fi mu jaar ni moom xamul nii bu gaa yi invité dañ koy ree télévision bu dem nit ñi dañ ñëw pour focci nit ñi am ay problème dañuy am problème mais if bu ñëwee toog nit ñi dañu xam ni kii du nit kuy wax dañ ciy fo seen xol yi tàng yi ak yooyu dañ ndax wax ñaaw ji muy wax. tey jii jabar doomu jàmbur. oui amoo consentement nga ni may naa ko. amul dot amul dara nga ni jullit nga c'est faux kon moom war nañu xoolal jullitam courage war nañu ko xoolal. moom dem na bay wax sax ni jigéen bi ak góor suñu amee intention bu nee bëgg na ko mën ko bëgg nag say am na mais fu mu jàngee moom kii fu mu la jàng mais nag yëpp Sénégal la Sénégal dafa yomb dama ni ku yëkkat sa bopp rek ku yëkkat sa bopp ni sëriñ nga rek ñu bàyyi la nga nekk sëriñ mais damay ñaan ñii ko topp pourquoi ñu topp je me pose la question dañ ko bëgg du ci xam-xam du ci ngor yàqkat la dem na bay tey muy jël en tant que premier ministre tey mu koy accuser lu extrêmement lu droit waxoon ni demewul nii. ba nga nekkee simple citoyen bi Sonko nekkee simple citoyen dem tribunal seetal ko yow nga indiwaat ba ne koy may Adji Sarr moom moo gën a mérito Adji Sarr moom. moom moo gën a mérito Adji Sarr. moom mii moo gën a mérito Adji Sarr moo gën a mérito Adji Sarr parce que moo Adji. dëgg droit mi nopp. nga indiwaat ba ne koy may Adji Sarr moom moo gën a mérito Adji Sarr moom. moom moo gën a mérito Adji Sarr. moom mii moo gën a mérito Adji Sarr moo gën a mérito Adji Sarr parce que moo Adji Sarr ñoo bokk jikko. Ahmed dama ni. ban jikko noonu. taalibe sëriñam la jël. taalibe sëriñam la jël parce que taalibe yi. sëriñam lay jël kon ñoo Adji Sarr ñoo bokk jikko Ahmed Khalifa Niass kon moom mu ko gën a mérito parce que ñaar ñu bokk ci ñoom. Adji Sarr ak li mu def ci Sénégal yëpp dama ni lu Adji Sarr def rek dafa la ko gën a garaaw moom. moom Ahmed Khalifa Niass waaw parce que li mu wax démb dafa garaaw li mu wax dafa garaaw dem ba suuru yonante bi guddig yonante bi. oui waxoo lenn du di fàttaliku loo xam ni c'est extrêmement grave di fàttali loo xam ne lépp dara lu ci dëgg lépp ay fen la ngay jël Sénégal ba naan sa jaam yooyu nga naan leen tàccu leen boo demee yow waxkat bu demee ba naan tàccu leen tàccu leen xam nga sa wax amul ñor amul solo parce que ay obligé la ñu yow wax ba yaa nga naan tàccu leen kon nga xam li nga dox amul solo dañ la mere te xamul dañ la mere dañ la rus mais lan nga jàpp moo tax mu ni may naa Adji Sarr Ousmane Sonko maanaam c'est-à-dire que moom habitude de fait la lan moo ko moom jigéen bu mu gis yaakaar ci moom la jekk habitude de fait la bii da jekkul ci moom Sonko la jekk li wax népp del xool ba ci kanam di nga dégg ñu ne may nañ ko Ahmed Khalifa Niass Adji Sarr di nga dégg ñu ne may nañ ko Ahmed Khalifa Niass dégg maa la ko wax li muy wax il lorgne la porte waay Ahmed Khalifa lorgne la porte Adji Sarr li muy wax yépp pour manigance la pour réeral nit ñi la fukki at ci ginnaaw ñaata jabar la fi am nee na mbokkam la de dama ni mbokk moo la ma la c'est-à-dire que xam nga booy takk jabar ni sama mbokk la bay gën a yomb mais bi yoon da taxu ko moom Ousmane Sonko la ko jox taalibeem la wax waxul mbokkam taalibeem la mbokkam la taalibeem la wax mais taalibe boo koy mayee bàyyam da ko dañu war a ànd daa war a am dot vrai ou faux ñoom ñaar ñu bëggante yooyu yëpp benn amu ci moo mën jàngal alxuraan kii li mu jàng dañu ko war a xoolal gis nga fu mu dem nag su demee Arabie Saoudite ni fii la bokk su demee Iran ni fii la bokk bu demee Irak ni fii la bokk bu demee Mauritanie ni fii la bokk te Mauritanie gii la bokk nag lépp fi lañu fekk gis nga na arrêté ñoom ñaar moom mun noo xas moom mun fee wax lu dëgg parce que xam nañ ko mais tonton Fall bu fekkee dangaa sant Niass rek oui tax lu tout est permis dañ la wax ne arrêté faa leen yaa ngi fi tuuti lépp ñëru leen baween yaa ngi fii dama ni dama bëgg rek mu leer te dëgg droit mi nopp bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment